waaw xam nga ñooñu nag ñu mat a bàyyi xel lañ ci parce que ñoom ñett ñoo ci xaw a politique ñaar ñi ci des ay technocrate lañ. ñett ñi ci gën a politique bokk na ci Thierno Bocoum moom nga xam ne nekkoon na député à l'Assemblée nationale. Thierno Alassane Sall nga xam ne bokkoon na PDS après mu ñëw ci gouvernement bu Macky Sall yore fi ay responsabilité nekk fi ministre. ñoom relativement xaw nañu politique. Abdourahmane Diouf bi nga xam ne moo nekk parti avalé nga xam ni éminent intellectuel la nekkoon fonctionnaire international mais nag moom li aussi il est un peu politique parce que mi ngi bokkoon ci parti Rewmi bu Idrissa Seck nekkoon fi directeur général bu SONES jiite woon na fi wàllu ndox mi yëpp ñoom mais juste dem moom xam naa ne c'est un magistrat moom indépendant boo xam ne bi xëy na xam na politique mais il n'est pas politique d'après man analyse bi ma def ci moom mais nag léegi nag sóobu na nag léegi ci langue politique yi te ñii kenn ku ci nekk da nga am foo fàqee ba noppi nag am mer gàddu wala nga dem tëdd fële ba jamono yee la wala nga gis la nga xam ni doy na sa xel nga ñëw na léegi da ngay bokk ci langue politique gi. alors am na ci nag ñoo xam ne ci résultat élection yi ñu génn def nañ ay résultats yu xaw a baax ku mel ne Thierno Alassane Sall ak seen coalition bi ak yu demee noonu. léegi nag est-ce que léegi nit ñi danañ leen fekk foofu waaw wala déet loolu nag mi ngi dépendre ci seen stratégie de communication. ak benn staff la ñuy taxawal pour mën a jàkkaarloo ak Sénégalais yi pour convaincre leen moo tax bu ma déggee ñu naan association sangam xam nga ñoom c'est des politiques mën nañ leen a comprendre waaye Jakarta man nappkat yi jàngalekat yi transporteurs yi oustaz yi. waa nangam caméraman yi dañ à la limite da nga naan léegi kon léegi réew mi ñoratu leen kenn ku nekk sa bopp la ñor. mais Sénégal moom mi nga xam ne moom mooy ndey ñëpp. nga xam ne suuf si nga gane àddina teg fi sa tànk ñu nàmpal la fi nga màgg réew mi yow sa yoon nekkul fi yow sa njariñu bopp rek sa yoon nekkul ci bu réew mi doon tàkk loolu en d'autres termes loolu lay firi moo tax démb moo wax leen ne assemblée bi du assemblée kuréel assemblée kon niñ dindi baatu national bi bokk parce que assemblée nationale bu Sénégal la tey jii boo yore woon échappe bi génn biir Sénégal dañ naan la député nga mais duñ la wax ne la député nappkat yi nga duñ la wax boo demoon ONU duñ la wax ne danaan la député sénégalais nga li ñuy bañ député Macky Sall par exemple député président moo ma fi teg loolu moo nar a looloo indi lii waaw xam nga lu ko def non xam nga loolu nag ca régime ba la woon ca ba nga xamee ni tubaab bi parce que régime bi fi nekk nii parce que li nekk assemblée nationale bul fàtte ne Senghor bokk na ci ñi nga xam ne paraphé nañ ko bind ko mooy charte yi nga xam ne ñoo fa nekk ba suñu joon yàlla tey ji ak bi tubaab yi dem léegi nag régime bi dafa nekk régime boo xam ne bii pratiquement assemblée nationale bi boo amee majorité noonu laa ko mën a xam nga dafa am régime présidentiel ñun moom la ñu yore am na régime parlementaire léegi nag président bi pour mu mën a doxal politique am dafay soxla benn majorité mécanique boo xam ne bii mooy tax ma doxal mécanique boobu la ñu war a dindi nag waaw léegi nag buñ ko dindee est-ce que parce que ñi nga xam ne majorité bi de mais majorité mécanique boobu la ñu war a dindi député yi xam ne même bu dee da nga dem ci liste président bi la moom ci listam nga dem par exemple ci coalition bi gën a mag mais du tere am na loo xam ne yow moom moo tax ñu teg la xam nga li ngay wax nii ko gàtt fan doo ko fekkee njiitu réew mii nu jiite tey président Macky Sall mii assises nationales yi nga xam ne defoon nañ ko ñu ne bokk na ci léegi waaw bokkoon na ci léegi ñu Amadou Mahtar Mbow ñoom Loum ancien premier ministre bokk na ci léegi képp koo xam ne kii da ngaa jiite parti boo faloo bàyyil parti ba waaw daa lànk wala boog moom loolu moom bokkagul ci li nga xam ne moom ne moom sax loolu tontu ko li nga njëkk a wax de mooy kii waaw daa lànk rek daa lànk rek ay bokkagul kii kay waaw daa lànk parce que waaw lànk gi mooy dafa ne signé naa lii signé wu ma lii nangam ak nangam après nag la gannaaw gi lum génn daal ne non Macky Sall a tout signé léegi nag kan moo nekk ci dëgg ñoom ñoo yàlla la xam nga a tout signé moom leneen waaw mais de toutes les façons pour te dire que yow li nga bëgg nii mu am ci assemblée nationale ak régime bi fi nekk nii mën naa soppeeku de waaye xam naa ni des na ay fan. en tout cas daal newoon nañ fi coupe d'Afrique ku gàtt fan doo ko fekkee waaye ñëw na de. waaw mën naa soppeeku de. c'est-à-dire ban ko tàmbalee wax yàgg na li koy mais xam nga tax muy bokkuñu sax mën na même bu dee d'accord ñu ci ku nekk bëgg a jóg tey ji alimentaire yi ñun ñi bëgg a jóg journalistes yi ñëpp ku nekk bëgg a jóg dem assemblée man mii waroon naa mën a dem assemblée défendre alimentaire yi mais il faut savoir raison garder aussi parfois te xam ne am na loo xam ne boo ko demalee sa bopp après ay coow lay indi rek. waaw dëgg la léeg-léeg xam nga itam loolu yëpp yàgg a yónni nit aw nit te yónneen bi doxaluñ la ko wala ñu dem te dellu si wuñ bu yàggee da ngay jéem a demal sa bopp fi mu ne kenn ku ne jàpp nga ne sa soxla ci assemblée yaay demal sa bopp waaye faaw ñu xam nag assemblée lan lañ fay wuti ak assemblée lan moo ko tax a jóg ak ki fay demal ak kuréel googu bu demee lan la leen fay defali loolu mat naa xam assemblée moom du mbirum nañ ko jàppe woon nii ko Maodo waxee ca jamonoy Senghor ba nëga ni noona war naa sensé waaye nii ñu ko bëgg a sensé itam jàpp ma ne mooy sensé bi nga xam ne moo gën pëccëxoo gi mën naa gën a yokku boo ñëwee ci coalition yi nga xam ne ñoo yokku nag ci wàllu opposition bi xam naa bu amee ku ciy gañee
moom mën naa ne mouvement présidentiel lay doon. ñoom waaw ñoom lu coalition yi gën a bari ñu ñàkk bennoo muy gën ci moom ndax seenu tàqalikoo moom da leen di gën di néewal doole ñoom par rapport ak suñu booloo woon ba nekk wenn say. buñ booloo woon ba nekk wenn say it doon genn kuréel it genn képp baaxut waaye bari gi ba mu ëpp it baaxut. ñii Maodo tudd nii tey nga xamante ne ñoom ñii ñëpp kenn ku nekk boo taxawee ci penc mi di wax ñu naw la. ñoom ñii ñëpp kenn ku nekk am na loo mën a wax askan wi loo xamante ne dañ lay naw ndax li ko waral mooy dañ leen a dénk gudd woon lu extraordinaire ba jàpp ne ñoom dañ koo luubal ñi ci jot a yor ay poste ministère bañ génnee dañoo wax kàddu yu rafet sénégalais yi rafet ñoom njort ñu wane eeru ñii dañoo bëgg seenum réew waaye nag ci wàllu politique nga xamante ne bu ñu laxasaayoo dañuy demal seen bopp seen ci gul guy est-ce que jegee nañu noonu nit ñi est-ce que nit ñi xamee nañu leen noonu est-ce que nit ñi mën nañoo àndeek ñoom noonu benn yi nga xam ne ñoo leen di topp bàyyi tey coalition ba li nga xam ne mooy yeewi coalition ba li nga xam ne mooy wallu mooy bu waa kër ñoom maître Abdoulaye Wade yaay ñooñu bii nar a judduwaat yeneen nar a judduwaat man léeg-léeg daf may poser ay questions yoo xam ne li may indil mooy Sénégal ñëpp bëgg a jiite même ci biir coalition yi sax dañuy am problème kan moo koy jiite kan mooy nekk tête de liste kan mooy nekk nangam boo ñëwee ci réew mi boo gisee association yi bari nga gis daayira yi bari nga gis kuréel yëpp bari bëgg a jiite ko waral ndax man su ma ñëwoon tey ne man taalibe seex laa nar a taxawal ab daayira ci rajo bi fekk Maodo yor fi daayira di ko doxal li gën a yomb koy mooy ma ñëw dugg ci biir daayira bi waaye man damay dem ñu jox ma sama turu bopp ma taxawal sama daayira bopp wut samay carte membre yi bopp taxawal sama kuréelu bopp parti politique yeeg association yeeg coalition yëpp loolu lay tekki maanaam mbooloo lañ moo xam ne kenn ku ne wóolu woo demal sa bopp Thierno Alassane Sall mënta demal boppam moom dong ndax xam na ne kon mbir yi mën naa bañ a sottee noonu Abdourahmane Diouf du ko wóoloo noonu donc siis dem du ko wóoloo noonu waaye dañuy jàpp ne kon dañoo war a booloo mais ci biir booloo googu ñuy booloo day tudd ak booloo boo xam ne tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta day mel ni da nga leen di njort boo leen di seen jàpp ne ñi ñëpp benn lañ waaye ci bëgg-bëgg yeeg jubluwaay yi day wuute moo tax toujours dañuy am problème kan mooy jiite kan mooy mujj ginnaaw kan mooy nangam boo ñëwee ci coalition bi nga xam ne mooy yeewi tam gañe lu bari ci maire yi Thierno Alassane Sall mi tey bu bokkoon ci biir yeewi ci élection yooyu tey jii mën naa mooy nekk maire Thiès wala mu nekk am maire ci gox ya nga xam ne benn gox la ca Thiès dem gi mu demaloon boppam baax na ndax natt na ci boppam waaye taxut mu am ci donc yenn wàccuwaay yi coalition booboon nag ki daw wuti nguur ak ràbbale ma waxaat ko day mujj yàgg dootuñu segg damay wax ne coalition Yewwi am na fa ay leader yoo xamante ne seen taxawaay naw naa ko lool waaye nag bu fekkee dañuy tànn ci ay principe li Maodo naan ku gàttu fan doo ko fekkee da ngay tànn koo xamante day wër ni kii réew mi la bëgg waaye du boppam a ko tax a jóg man réew mi dama cee tàmbalee tiit ci tuuma gi nga xam ne dañ koy teg ñëpp même man mii di wax ci micro bi sax gars yi dañ naan la ñuy wax ñëpp ay politiciens yu maanaam yu làqu lañ waaye yàgg dañuy samp seen dënd nga xam ne li muy mujj mooy kenn la ci réew mi ñorul waaye ñun ñëpp suñu boppañ ñor kenn ku nekk da ngay fexee postulé wu rek waaye bu baaxee nga xëy suba yëkkati say loxo ne maa ngi nii léegi loolu la ñuy tuddee choc des ambitions wala guerre des ambitions actuellement nu ñu ko mën a tuddee bëgg-bëgg yi ñaare day jiitu intérêt général yi pratiquement li Mbàkke wax ni jàng aaya bi mu wax léegi ci alxuraan dafa am solo lool ndax la ci yàlla teg daa mel ne dafa xaw a ñaaw ci noonu tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta dalika bi annahum qawmun la yaqiluun yàlla na ñii dama yaakaar ne ànduñu xel duñu xalaat ndax li mu wax mu ko wax ci wolof mooy ñoo xam ne boo leen fekkee rek dañuy def coalition rek mbooloo waaye seen xol yi ak seen gis-gis yi daa mel ne safara ak caas kon léegi yàlla na nag ñooñu xanaa duñu réfléchir gi nag moo ñu indi ci lii moo ñu indi ci plateau yi kenn ku nekk di joxe sa xalaat est-ce que ndax nag loolu danañ ci am ay xulul mooy ay xàll ay solution pour mën a am buñ àggee ba ca njobaxtal la nu mbir yi di demee xam nga coalition pratiquement at yi ñu génn rek la xaw a bari mais am na boo seetloo ci jamonoy Abdou Diouf jamonoy Senghor Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade sax en pratiquement dugg entrisme lañu daan wax ak sorti dugg ci gouvernement génnaat coalition yi nag bi nga xamee ne gars yi dem nañ ba nga xam ne Sénégalais yi yeewu nañ ba nga xam ne benn parti kese léegi mënatu la gagné ay élection la ñu tàmbali dem at yi ñu génn ci wàllu coalition mais bu yàgg PDS parti démocratique sénégalais ngay dégg Abdou Diouf Abdoulaye Wade Abdoulaye Wade nag daana dugg ci gouvernement Abdou Diouf dugg génn nekk ministre d'état dugg génn entrisme sortisme loolu lañu ko daan tudde léegi nag bi ñu demee ba nga xam ne askan wi population sénégalaise bi màgg nañu changé nañ ci lu bëree bëri ay parti yaa ngi gën a bëri multipartisme yi gën a takkarnaase ñu xam ne léegi benn parti kese mënta dem ci la coalition bi tàmbali ak it bi ñu xamee ne dañuy séddoo te boo ñëwee sa cëgal guy dong doo duunle maanaam tey man su ma doon dem Yewwi tey du ma dem ne man Mbacké Sylla rek jënd naa carte membre parti sangam maa nga fa dama naan sama mouvement
su ma mënta am parti ab mouvement laa koy tudde pour wane ne ànd na ma ak mbooloo te fekk yow dong la. waaw ba c'est très bien parce que xam nga boo fekkee da ngaa fekk loo xam ne lii dafa laa waroon dab ci sa àddina nga dem def ko métier il faut nga am problème boobu. am na ñoo xam ne ñoom ils ont ay professionnellement dañoo jàpp na ñoom ay politiciens ci lañ war a dund ci lañ war a dee. ñoom jàpp nañ ne loolu am na ci ñoo xam ne tey ragal naa ne sax est-ce que buñ tekk woon seen ndomb ak tànk duñ dof. parce que tellement dañoo chronique ci politique. poste de responsabilité politique jiite bëgg mbooloo man am na ñoo xam ne profession lañ ko def. mais Maodo loolu moo tax ñu falu mu jaral leen lu nekk li nga naan bu ñu tekkee seen ndomba tànk dof loolu tax ku falu ku ne. fooleeku moom fa soo ko yéene. parce que looy defeti yow jàpp nga ne. mais politique bu métier c'est am ak yooyu. non mais yow itam fii nag maanaam des ci poste ak des ci nguur jaral lu tax transhumance am lu tax ñoo xamante ne nangu ñoo toog ci biti maanaam boo faloo ba nguur gi nga nekkoon daanu pexe moo mën a def da nga per njaayu ba bokkat nga xam ne yow des ci biti moom fasoo ko yéene moom loolu kay mooy wane ne la nga nekkoon fasoo ko yéene loolu nag metti na en tout cas moom am na lu xew ci dëkk bi loo xam ne dem nañoo dem ba gëmatuñu politiciens yi loolu moom leer na moom loolu moom c'est un fait c'est avéré nit ñi gëmatuñu politiciens yi parce que politiciens yi ñooy gagné ba léegi gis nga nag politiciens yi neexul ba neexul parce que ñoo xam affaire yi xam nga dafa am loo xam ne bu yaatoo ci am réew ku yebu tiit te mooy wax lu dul dëgg Serigne Touba daa am wax bu garaaw bu mu wax mais wax ji li muy garaaw dégg gi garaaw mooy lan ci olof mooy dafa garaaw mooy loo xam ne wax ji daa ñàng daa wax ju garaaw moom tekkil garaaw rek mais yow te nga noppi rek non tekkil garaaw damay bañ affaire bi garaaw waaye teg maa déglu rek man du bokk tooxi doona non waaw baax Serigne Touba dafa wax ju garaaw wax ju lan mais wax ji dégg ko daa wax ju yéeme ngay wax wax ju yéeme bokk waaw kay dañoo am suñu baati bopp ñun waaw wax ju yéeme waaw bi daa am wax ju yéeme waaw daa wax ju yéeme ju foor bokk waaw parce que wax ji nit ki mën na koo dégg njort ne fekk na déggin bi rafet na te ñaari yim tudd yëpp benn bu ci ne wax déggin wa daa war a rafet sëñ Bamba dane bàyyi fen moo gën jàng alxuraan waaw xoola jàng maanaam li ma bëggoon boo déggee ma naan wax ji dafa garaaw mooy waaw maanaam damaa bëgg a wax ne li ma bëgg a wax mooy alxuraan jàngam ni mu baaxee ak ni mu réyee ak téere bi yàlla bi ni mu màggee sëñ Bamba ci ak dara ji yàlla jox sëñ Bamba mu ne bàyyi fen moo gën jàng alxuraan wax na dëgg sëñ Tuubaa wax na dëgg ci juróom-ñaar yi muy jàngale waaw wax na dëgg parce que dëgg gi mooy aw fen la muy yàq ak làmmiñ muy feeñ daanaka jëratul muy jàng alxuraan beneen bi ci tegu képp koo xam ne kii jàng nga li yàlla wax ci alxuraan ci wàllu fen yàlla sax daa dem ba mu yàgg mu ne c'est une très grande abomination day jëngal sama siis waaw mu ne moytu leen dafa ne li ma taquluuna maa laa taf'aluun ndeysaan daan ne kabran maqtan inda Allah wallaay ndeysaan an taqulu maa laa taf'aluun c'est-à-dire que yàlla mu ne bu fekkonte ne yàlla kuy jaaxle dafa ne waaye yéen waay man ba àddina day bëgg a tukki question la posé waaw lima comme doon lima saa ñu def ko ne lima mu ne lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def politiciens yi tey seppil ma ci ñaar ñoo xam ñi lañu wax lépp ñu ngi koy def déet daa gën a yokk sax nag léegi waaw gën a yokk boo tax nag sëñ Bamba ne nag bàyyi fen moo gën jàng alxuraan te wax la dëgg xam nga fen sax ku amuti responsabilité di ko def moo gën a tuuti ndax moom boppam rek lay lor waaye kilifa guy fenn ña mu yilif moom loolu mooy musiba mi moo tax yonent bi ne woon maanaam kilifa njiit du fen parce que boo fenee aw xeetu lëmm ngay ànd trompé ca la nga waxoon ñoon ñiy politique nag dañoo jekki-jekki baat yooyu moom dañ koo yombalal seen bopp loolu moo wàcc ci askan wi ñun tey li nga xamante ne tey man dama naan damay faral di wax ne bëgguma nit kuy giñ wala nit kuy waat ndax ku am personnalité du waat wala sax bala ngaa waat ñu weddi la waaye koo xam ne kenn weddeegu la ngay waat nga xam ne yow kenn weddeegu la yow yaa weddi sa bopp yow di waat waaye yow li nga wax kenn néewu la du dëgg la kenn néewu la du dëgg kenn néewu la waatal waaye yow yaa wax sa bopp jàpp ne da ngay fen ci sa xelum bopp jàpp ne nit ñi xam nañ ne da ngay fen ci sa xelum bopp ngay wuti luy dëggalal sa fen yi tàmbulee waat sëriñ boo tudd xeeb ko ba mujj léegi kaamil la ñu yor koo xamante ne amoo benn rapport ak alxuraan yow lu weesu turu jullit weeg yooyu waaye liggéeyaloo ko jàngoo ko nafaroo ko waaye bi nga jaaxlee moom nga yëkkati léeg-léeg sax loxob càmmoñ nga ko yëkkatee daal di wax ne maa ngi waat ci alxuraan gis nga yooyu amut solo xeeti waat yooyu yëpp amut solo li am solo mooy nit ki day dëggu ci boppam ba noppi door a dëggu ci nit ñi c'est-à-dire dëggu ci boppam mooy mu xam moom li ko tax a jóg lan la kuy sax xamante si xoo dara sa bopp ngay nax mais naxoo nit ñi léegi nag bu fekkee yow bëggoo réew mi waaye sa bopp nga bëgg te nag nañ posé question nag ñun ñii di wax ak ñoom ñii déglu ak ñii laaj réew mi kan la ci réew mi gënal sa bopp wala kan moo ci bëgg réew mi bañ a maanaam te nekkul sa bopp dong moo la yitteel xëy na ku jambu maanaam daxaar ku ne say loxo dana taq ku liggéey ci loo xamante ne dafa am ay avantage da nga ci amee ay avantage loolu kenn bañu ko ku réew mi di liggéeyloo dana la jox jumtukaay yoo liggéeyee waaye buñ seetloo tey réew mi jafe-jafe yi ñu jànkoonteel ñi nga xam ne ñoom lañ jox ay poste de responsabilité liñ tëdd ci ay milliards
ñenn ñi dund ko ligsi gi ñu dund nga xam ne maanaam sénégalais yi da nga leen di xaaj ñaari xaaj politiciens yi seen dunduk bopp ñi nga xam ne politique wuñ seen dunduk bopp politiciens yi falu seen dunduk bopp politiciens yi faloogut seen dunduk bopp man mi leen di soutenir sama dunduk bopp ku falu rek nekk ca kaw nga xam ne sénégalais gu ligsi ngay dund goo xam ne yow tuuti kon rek dootoo yëgati li nekk ci suuf am na loo xam ne xeeti oto yi xeetu kër yi xeetu nangam yi boo koy wax yow mi ci tollut moom sax danaan gars yi dañoo soxor mais nangam mais ñun nan lañ soxoree te yow ci suñu donku ngay naaw yow li ngay naawee lépp ñun ñoo la ko jox nga wala ñuy wax fi mu ne nii foofu lañ toll en fait bëgg Sénégal dañu toll ci ay débat wu mbedd ay wax yoo xam ne amul solo au lieu ñu wax nit ñi programme wala au lieu ñu wax nit ñi li leen tax a jóg wala ñu wax nit ñi loo xam ne mun na leen jëriñ duñu ko def chaque jour dañuy xëy di saagante suba ba ngoon bu fekkee nag loolu mooy politique moom mieux vaut ñu bàyyi ko. waaw on est devenu un peuple détaillant parce que on est juste des détaillants bàyyi nañ léegi lépp loo xam ne lii. en gros détail la koy waaw loolu foor la de Mbàkke loolu foor la de. non moom yu garaaw rek lay wax mais garaaw danañ la comprendre allez si nga ne lan. déedéet wax ma lu garaaw de dama ne on est devenu un peuple détaillant. détaillant mooy lan. mooy koo xam ne ki yow doo def. waaw ci ay détails rek waaw tubaab nee na le diable est dans les détails. voilà le diable est dans le détail maanaam saytaane. daanaka ci yii rek lay ne. ci ñàkk fayda yi lañuy di salfaañe nit ñi di féqale xol yi. dañ ciy bëgg a yàgg de. dañ ci mais ñoo ci dëkk mais nag saytaane nag gis nga léeg-léeg tamit ñu tooñ saytaane nun ñi ñooy saytaane. waaw nit dana nekk saytaane boppam. waaw mais saytaane mënuñu nag lu mais saytaane kenn tegu doxul ci mbedd yi ba gis ko. en tout cas daal war nañ xoolaat ñun suñ jikko yi moo nu ñuluk ñu nekk ci ay tooxi doona yoo xam ne looloo tax ñu naan saytaane nañ bàyyi saytaane te xam ne ñun ñoo def erreur yi. balaa ñuy génn foofu lenn moo xam naa tant que ñun Sénégal jóguñu ci émotion. ci émotion Mbacke man Mbacke si la laa faral parce que Mbacke dafa rafet Mbacke il est beau Mbacke il est gentil Maodo day joxe xaalis kii ne Maodo laa faral lu Maodo def neex na la. lu mu wax neex na la. xam nga ne lii muy wax parparloo rek li ngay wax bi ñu nekkee Sénégal tant que bàyyiwuñu ko tey ubbi suñu bët yi xool bu baax a baax ci ñuy jox suñu réew gis nga lii ñu nekkee nii tey jii ak opposition bu métti bi par exemple ak jeunes yi ñenn fu nekk di nit ñi di fa jóge di ñëw pour xeex tey président Macky Sall ñoom ñoo ko voté loon daa am lu ñu yaakaaroon ci moom votel ko tey bu fekkee ñoom dañoo xëy tey di ko xeex ne dañuy xeex pour fal Mbacké Sylla par exemple ñu fal Mbacké Sylla am lu ñu yaakaar ci Mbacké Sylla bu ñu demee ba gisatuñu loolu delluwaat encore ci même combat bu yàggee un éternel recommencement lay doon fa ñu nekk la ñu nekk rek du ñu avancer ñun xam nga waaw très bien xam nga loolu lépp li ko waral mooy li ma waxoon léegi rek choc des ambition yi moo bari te démesuré dafa am benn bindkat bu ne xaw ma ko tooñ àddina bi waaye que njëkk a wax ne lii maa ko moom moo indi problème yëpp waaw lu tax mu wax loolu waaw mais parce que mooy alal yi moom lii maa moom lee xam nga ëppalante bi waaw sama yi que njëkk a wax ne lii sama moomeel la kooku moo créé tous les problèmes du monde léegi nag sama yooyu nag moo indi ambition yii il faut ma am ab oto il faut ma sama philosophe bi kenn wax philosophe lu ñu wax loolu daa ma philosophe sof gi day oyof léegi lu ñu ko waxee ci olof wax ñu xam ñu la sof da nga sof ci dara di ko lu ñu wax philosophe waaye dimbali ko ci philosophe ni ñu koy waxee ci olof mooy falsafa mooy koo xam ne kii xelam penc mi lay étudier di ci xalaat baat bi gudd na li ngay tekki gudd na di teg ko ci benn baat philosophe mooy lan da nga naan mooy lii mais léegi dama ne kon léegi bàyyi leen taw yow taawilaguloo non mais loolu mooy philosophie philosophe mooy lan philosophie mooy koo xam ne kii moom day dafa def génn ci société bi di ko jàngat di ko d'accord waaw léegi loolu rek laa bëgg a wax ne waaw loolu ak jéem comme ñoom Shakespeare waaw Shakespeare ñoom mooy sa gars yi rek sa sëriñ si sa sëriñ si ñoo tax mënoo fee juboo kenn yow d'accord ci dara Maodo yow ci loo d'accord man sama bopp waaw léegi comme réew mi kenn d'accord kenn loolu mooy ak ñàkk d'accord xawlal d'accord xam nga mi ngi mel ne comme choix voilà le fait de ne pas choisir c'est un choix